ku ci nekk ci ndam nga jógee. ña ngay tamante baaraam tóor na. Diop tóor na. Mor a ngi tóor Mor a ngi tóor ci suuf. waaw da koy tóor daanu. attention kawo. Diop 2 doomu yëmbal Diop 2 borom soomi Diop 2 le phénomène. hey Mor Kankang doomi Bawol Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay Mor Kankang le grand technicien. tey le 22 décembre ca arène nationale ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production. dañuy suivre sur Kewel Info di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñuy suivre di nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp di nuyu sama sëriñ notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine Moustarchidaty di nuyu kilifa diine yëpp di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm di ñaanal ñi nga xam te ne ñoom ñoo tawat yal na yàlla fëgg seen bopp di caay féete ginnaaw yal neen yàlla génne en route vers le 22 décembre ci diggante Diop 2 ak Mor Kankang waaye ba tey le 15 décembre mu nekk combat boo xam te ne ay combat espoir lañ ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Siteu bu anti ak ki nga xamante ni mbokk yi moom mooy Baye Mandiaye mu nekk combat boo xamante ne ba mu taxawee nag ñëpp dañ ne combat la parce que combat espoir la combat bu neex ndax ñëpp xam nañ Baye Mandiaye borom Géejawaay mu nekk xale boo xamante ni ciy bëree yaram bee mandi bëre mën a bëre macha allah Siteu bu anti bi tamit mu nekk xale boo xamante ni tey dafa bëre koo xamante ni ñëpp dañ doon wax combat bi risque la muy Ama bu Yaraax ñu gis ko ni mu ko daanee mu nekk xale boo xamante ni macha allah xale boo xamante ni jàpp na lu nekk ci kanam rek lu nekk ci kanamam rek war na koo fer mu nekk journée boo xamante ne journée bu neex la loolu mi ngi am le 15 janvier fee ci arène nationale maa ngi lay ziar champion. waaw Fatma ñu ngi lay fay di sant yàlla bu baax di sant suñu ñaari waajur di ñaan yàlla yërëm leen xaar àjjana bu baax a baax mboolem suñu woy dawlu yi xam nga ñu ne si hôpital tëdd yàlla yëkkati leen fëgg seen bopp ñu ne si caabi fete ginnaaw suñu borom delloo si leen xam nga lu mu la wax di sant di nuyu waa Fass Gueule Tapée Médina Grand Dakar Colobane ñaari tali benn tali xam nga baa ñu fenn ñu ngi nuyu waa taan bi yëpp rawatina waa Fass bi ma dëkk xam nga lu mu la wax di leen nuyu bu baax a baax a baax nuyu sama yaay Sifa Diagne maa wolo sandoo Cheikh Tali sama nijaay Aliou Seye Ibra Diop Baye Fall maa ngi ko nuyu bu baax a baax nuyu sama mag anti depuis Lyon nuyu ko mel ni Cuba ak Pogo depuis États-Unis ak sama gars yi ne fa nekk foofu yëpp maa ngi nuyu bu baax a baax a baax xam nga lu mu la wax di leen dalal jàmm bu baax bi nekk sa ñaata combat. moo nekk sama 12e combat. macha allah ñaata victoire. maa ngi ci 9 victoire 2 défaites. macha allah nga jëm ci combat boo xamante ni ñëpp dañ ne nag li mooy combat bi mooy sa combat ak Baye Mandiaye ñi mu bëri Siteu bëriwut ak ñoom mais combat bi nan la def ba taxaw yow yaa ko laaj wala da nga jàpp ni lamb mu leen boole. waaw man de lamb bu ma jël yaakaar naa sa jour gars yi ne risque nga jël quoi. waaw mais suñu borom dama ji suturaal quoi xam nga lu mu la wax. mooy Baye Mandiaye moom mun naa ni moom a jiitu si lamb sax mais man laaju ma ko amaana tamit gars yi. laajoo ko waaw laaju ma ko de. amaana tam gars yi ñu gis ma rek moom war na mën a nekk lamb rek gars yi boole ñu. maa def samay preuve ba fekk si ko rek. da parce que suma juumul am na yeneen combat yi ñu doon wax que Baye Mandiaye mu nekk xale boo xamante ni xam nga Baye Mandiaye. Baye Mandiaye waaw xam naa ko xamul lamb ne rek si lamb quoi waaw. lamb yi mu bëree waaw xam naa ko xamul lamb rek. mais moom ñu xeere ñu woo kong la doon bëree. ah Fatma yow daa mel ni yow samay lamb yëpp yow fii la fekk samay lamb yëpp fekkee ko waaw yow xam nga ma bu baax. mais moom ñu mu bëreel ak Siteu ñu mu bëreel nag am na différence. ah ñi mu doon bëreel ñooñu kenn bëreetu si. waaw yow kenn ñi mu doon bëreel. kenn bëreetu si déggutoo si kenn. moom bëreel nag su ma jumul bébé bis ak góor. da nga leen déggati. waaw da nga déggati ñooñu. ñu ngi bëre ba tey. Fatma man yoon bu métti laa jaar. man kenn xaalalu ma. nga jàpp ne moom dañ koo xaalal yow. non man Baye Mandiaye man aw ma lu ma koy wax man waaw aw ma lu ma wax ak moom. loo koy te lekk avance am na. Siteu nag wax dëgg yàlla man xamee ma la woon nii Siteu bu ma daan gis du doon tàngal wala adversaire bi da nga jàpp ni adversaire bi dafa dangereux. dangereux man ñi ma bëre ñëpp a dangereux ñëpp musuma bëre combat bu nooy ñëpp a dangereux ñëpp comme yoon bu métti laa jaar dëggalu ma la loolu la jeexal na wax. mais modèle bu mel ni Baye Mandiaye est-ce que mës ngaa bëre moom tamit. Ama bu Yaraax doy na firmé. Ama bu Yaraax ku ko njëkk a daan booy da nga dégg kuy doon laaj Ama bu Yaraax ah jeex na kooku doy na firnde ku risqué kooku noonu. d'accord risqué ay Modou Anta sans frontière fere na leen. ay Douglas da nga fere na leen. Jos bi jaama gën. Fatma man kenn xalalu ma de. mais techniquement ci bëri yéen ñaar gis nañ Baye Mandiaye dafa nekk koo xam te ne wax dëgg yàlla yaram bi dafa mandi bëri dafa mën a bëri day xeex day bëri. Baye Mandiaye maa ko daa ko bëri téeméeri junni yoon. ah déedéet Siteu nag bàyyi say ngay def. lu garaaw laa lay wax nii. tala 15 dañu ci xam dara. Baye Mandiaye yaa ko dàq bëri. booy gisuma ko ci bërëm fees sama bër. mais Baye Mandiaye dafa mën a bëri de. Fatma man damaa tarbiyu làmb damaa tarbiyu bëri man màgguma bëri ba may xale ba léegi maa ngi bëri bëre yéemu ma billaay wallaay Baye Mandiaye mënu bëri lu toll fi sama catu weer maa ko daa ko bëri fuuf te buñu jàppante dañu xam dara. bu la wooyee ci xeex. bu ma woo ci. Baye Mandiaye day xeex dàq ko xeex na. baax na loolu la ngeen waxoon comme làmb ji passé nañ ci dem. est-ce que parce que ni ngi naan yow doo xeex da ngay gis doo gis ku da soo ko maag Ama ba Yaraax da ngaa daw ba daan. daw ba daan ah yow yaa ngi roboté làmb ji kon kay waxaat bëri wax la waaw du mu fi nekk di waxaat sax lu ma bëre ñëpp gis nañ lu ma bëre. mais ñu gisee nag Baye Mandiaye dafa la ñemee parce que bu déggee mu naan benn ngemb
mën na cee daan Ada Fass daan la ci daan ñeneen ak ñeneen. yow yaa ngi am lu wow kongu mel ni xeeru gi ngay tudd turu keneen na bàyyi ba génn si li mu ngi am dëj bu génn gu si naan ay tudd lu leen na bàyyi ba génn si li man du ma mbër du ma ñeexu ñebe de. waaw Baye Mandiaye moo la gën a xam ni bés la am mën nga di wax nag lu wax neex say mbokk wala neex say supporter mais boo tëjee sa jegenaay di nga xam ne mbër dëgg nga am di nga xam ne mbër kaamil lay bëreel moom moo la gën a xam loolu. bu ñu xeexee bu xeex ak man ma duma ko daan. bu xeexee ak yow. barke Sëñ Fallou ma duma ko daan. mais moom nee na arbitre bi sifflé la fi bàyyi. moom lay wax bi sifflé ko fi bàyyi ndax man xam maa ne sama tànk bii ma xalaatu ma fekk ki beneen bi ginnaaw si kawam laa jëm bu yow na ma xaar. mu xaar la. du ma ci reculer kenn man laa ma ji gisuma booy bu may reculer. fu mu nekk. fu mu nekk naa ko fekk lu garaaw laa lay wax nii fu mu nekk naa ko fekk. mais confiance bi ngay dégager lan la. Fatma man dama nekk xale am doole macha allah damay entraîné dama mën a bëri entraîné ñeme fu ma jëm man ragalu ma la wax man lu may wax chaque jour booy su ma ci namee bàyyi xel kenn yàlla ma demee yàlla may ndam amul ku ma siy bàyyi xel du ma tëdd sa ba koy fanaan wala may tëdd di seetaan ay lambam du ma ko def. mais yéen ñaar lan la gis nañ keroog tamit ngeen war a def benn kii xam nga coowam yéen ñaar règlement de compte la wala lu xew yéen ñaar. waaw règlement de compte. man ak moom laa ma ñu boole bu jeexee jeex na. mais yéen ñaar lan la. man moom kuy bëreeg man. muy signaté rek fépp du ma la may jaamu balaa ma ji di jeex. Baye Mandiaye lu mu la wax ba nga mer. amul lu mu wax man maa ko fekk si man fekk si ko waaw am lu mu ko wax mu mer. kon yaa tooñ. waaw lamb la dégg lu ma la wax lamb la amatul jàmm bu daa bëjee ji. ama bu yaraax fa la ma fekk def nga ko Boy Diop def nga ko ñeneen Siteu baal tooñ Siteu yaa tooñ de. xamoon naa ne yaa tooñ lamb ñu boole mais lamb la foog ñu jaay suñu lamb. sew yu muurloo yooyu doo ko bàyyi. promoteur fay ñu pour ñu ne fa di noël dañoo fay pour ñu jaay bésam. waaw bu ñu bëree ñu ñëw ñu neexal ko. mais gis nga état physique bi macha allah Baye Mandiaye ba daan gis ak bii am na différence de. man kay man bër ku may bëreel dama bëgg nga def ñàbb nga 10 loo am doole mu arrangé ma comme laa gën a mën a manipuler loolu laa bëgg man bëgguma di bëreeg mbër boo oyofee du ma mën a bëreeg yow man foog nga 10 am doole ma mën laa manipuler foog nga 10 ma mën laa manipuler kii da lay ceeñ de entraîné gis nga kii barki rasulullah ni lay def booy yow di nga jeexal booy de booy kii bu ma ko daanee fan ma jeexal naa booy man sama mënëb daan naa leen jàpp nga ne Baye Mandiaye yaa ko mën tamit te Baye Mandiaye mii nga xamante ne ñi ko topp ci ful ci mbooloo Baye Mandiaye nga xamante ne xel mi moo ma jaaxal di nga mel ne kuy wàcc combat gisoo li faasa topp sama ginnaaw waaw jeex na comme man lan laay ragal amul lu may ragal kon bàyyi woo xel dara ci Baye Mandiaye amul lu ma koy bàyyi xel fan ma man dof laa wéru ma kàkk laa déggu ñaan la ës bi jeex na tàkk amul lu may ragal billaay wallaay mais si lan lañ la dee luñ ma dee kenn déewu ma de man dama xam ne fan ma damay liggéey billaay wallaay dama yeewu 3 heures du matin jaar ni dem entraînement man kundung maaro bi man kese maa fay ne di jaar ni dem dénne di liggéey lu métti man dama tricher moo tax booy gisuma ko ci fees sama bët ku ma ci dajale dama lay fal jaal su bëre tegu moo ko si gàllaaj tegu moo ko si dara entraînement laa ko teg ak doole d'accord mais état physique bi gis nañ macha allah Siteu bi ñu daan gis ak bii am na différence waaw mais loolu lañ ñaan yàlla làmb moom bu la si kenn ndax saa boo ñëwee boo bëree combat beneen bu soob war nga gis beneen état boo xam ne bokkul ak bëre mais fan yii est-ce que contact gi fan yii moo lay xaw a rey fan yii bi ma gisoon ak bii kii nag. waaw temps yi contact yi ñoo may rey nag mooy contact de physique. wàññi bi moom wàññi poids bi. waaw foog contact yi la boo contact moom foog nga jeex moom waaw boo contact foog nga jeex. su bëree. bon bu bëree fan ma bëree top 5 la jëm de. su xeexee. bu xeexee ma duma ko du muy métti. léegi lan la ci combat. moom combat yi xam lu mu ci am. avenir pour mu taxaw comme yi muy def xam moom machine yi la nga xamee na taxaw rek xaar. yan machine la fi def. machine yi lay def boo yi muy dox seen kaw ñuy reculer du Siteu bu anti. sa diggante yàlla de. non reculer. Baye Mandiaye mënu maa de. moom ki ngay bëre est-ce que xam nga ko Siteu. waaye moom wala moom est-ce que xam na ma man moom xamuma daf maa réere te bu ñu paree après du si lay doog a comprendre xamuma man nu mu doon bëree ñuy reculer muy machine yi ñuy joxe avertissement kii du Siteu bu anti man prip dib la c'est comme laa jëm bu ñëwee damay daje ak moom. moom bu yow mën a xaar loolu man dama ko reculer. bala ñoo tàgg bu dul tàqalikoo ñu ñëw ci ki nga xam ne Laye Thiam ndax Laye Thiam nekk koo xamante ne macha allah Fass ñëpp xam nañ ko fi nekk koo xamante ne ñëpp lay jàppale dañ koy bàyyi ak mu nduróog moo mbokki autorité ça veut dire que li may won ne rek Fass benn la tey gis nañ ñiy toogal Ada Fass ñëpp ñoo toog fii ak waa Siteu bu ànd kon donc kon li mu wax rek neen gars yi bàyyi ñu ànd lépp neex ndax Fass benn la mais di ci nuyu koo xamante ne sama champion bi dun bu Fass maa ngi koy nuyu bu baax a baax maa ngi moom war nañoo jàkkaarloo mais après yaa ma gën a xam aca maa ngi lay nuyu Laye Thiam Fatma Dia maa lay nuyu di la fay di nuyu ñëpp ci nekk sa tur ak sa sant di ne Siteu bu anti bi nii xale la dafa nekk si yoon comprendre nga xale la dafa nekk si yoon du Baye Mandiaye nag moo ñuy taxawloo quoi billaahi arbitre su ne prime Baye Mandiaye dina xam ne lépp dëgg la Baye Mandiaye benn rek ñun lu ngay wax maanaam dernière signature bi rek
boobu rek suñu ndam la suñu ndam dafa leer ci dernière signature bi saa yi gisoo nu mu ko ërtalee jaay ko rek neexaw lu ma laatal sa bant bi bàyyi ma jaay jënd glace dafa jënd glace bu sedd guy barki alxuraan bul ma laalalaatal sa bant bi saa yi tee bantam kon lamb ji jeex na kon arbitre su nee prix mais les signature ak lamb ji du benn. waaye déggoo lu ma la wax signature ak lamb benn la damay naan ay signature ak lamb du benn signature ak lamb benn la. léegi luñ mën a xaar ci côté mobilisation. waaw Fass ñëpp ay génn ñëpp Grand Dakar benn tali ñëpp su ma limee rek damay juum mais nag dina nag kii su jigee si lamb ji nii bu nga ko tëgalee ci ay lamb yoo xamante ne nii xamuñu ñooñu quoi ci lamb ñoo xamante ne nii ñun xam nañu si fu ñu jëm ba pare ñu dal ñu ay lamb ay VIP ki su mel ni ay Liss Ndiago ay même ay Fatma Dia Fatma Dia Fatma Dia waaw Fatma Dia déglu ma dañuy yow ay Fatma Dia Fatma Dia déglu ma ma wax la damaa bëgg nga déglu ma damaa bëgg nga déglu ma nga may naan lii nii ñun ñoo koy wax kii du ko wax déglu ma wax la kii lu muy wax nii kii warul wax kii warul wax ñun ñooy wax damaa bëgg nga déglu ma nga may naan Fatma Dia yow lan la Liss Ndiago lenn leen lay wax nag benn affaire lan lay wax quoi soo jigee si lamb ji nii yow ak kii nii ni nga xam ne Lac Rose soo daanoo da ngay bëre ak booy bi par la force bu neex la wu naqari la loolu mënoo si dara wiiri jaari ndaari yow ak booy bi su ngeen dajee din rek booy bi ërtal la ñun yooyu yëpp xam nañ ko de booy bi jaar fu ñaaw Laurent Ndiago moo doon ree waaw loolu yëpp fekkee wuñ ko mais ñun fii lañ dëkk Fass la ñu dëkk Fatma Dia booy bi déggoo lu ma la wax saa yi dafa ërtal Liss Ndiago daw yaa ngi may dégg dafa ërtal Liss Ndiago daw din ya man du ma bàyyi micro bi de micro bi du ma ko bàyyi kii dafa ërtal Liss Ndiago daw kon Liss Ndiago lu muy daw laa man loolu laa bëgg a xam yow yaa ngi naan ay doom kenn xamul yow barke alxuraan si la non du ma wax sax yow mbokkentoor na di kon ni ma ko waxee xam nga kii ngirte gu mu def fekk fa dëj kii Baye Ma Ndiaye lay bëre wut ak Liss Ndiago ak Ada Fass ñooy bëre mois de juillet aca lan loolu koy bañee lu xew waa Fass lu ñuy bañee loolu jëloo leen ak avance Ada Fass wuy ma bu kenn duggee ci affaire Liss Ndiago Baye Ma Ndiaye nga amal contrat yamal si Baye Ma Ndiaye Ada Fass ak Liss Ndiago ñooy bëre mois de juillet aca loolu émission à part la mais waa Fass yi lan la ñi dañ maa préparé wala nu mu demee noonu Ada Fass ak Liss Ndiago ñooy bëre Alburax moo tëggu loolu Aziz Ndiaye indi na fi ay affiche mais xoolal ba léegi ñu sonal aca waaw Fatma waaw bu ñu la duggee ci affaire Liss Baye Ma Ndiaye nga amal problème mun a nekk ci guddi gi bët sa tëgul di xoolaat leneen aca lan nga wax say supporter ak ci côté mobilisation bi incha allah le 15 décembre waaw lu may wax mooy wax du wax gars yi ñu waajaat rek ñoo xam nañ ko ñu yor quoi xam nañu moom bii du rek la bii dof la xam lu ma la wax coow li mooy bëri rek mais Fatma booy yi duñu ma téye barke sëñ Fallou fu ma teg sama bët du ñoom billaay wallaay fu ma teg sama bët du ñoom di leen wax ñu waaj bu baax a baax temps bi yëpp di leen woo fa Gueule Tapée Fass Colobane Médina Grand Dakar benn tali ñaar tali di woo sama gars yi waa Yaraax waa Cité Mairie Dalifort Seras maa andi woo bu baax a baax Daaru Salaam xam nga di leen woo si lamb ji di woo seen doom moo aaye xam lu ma wax di woowaat ñëpp di woo Kajoor Kajoor yi waa Ngenge waa Daaru Diop waa Njaxalaan sama mbokk Joolaay waa Casamance maa andi woo bu baax waa Sénégal Faranding waa Tobor xam nga sama mbokk waalo yi di leen woo bu baax a baax ñu jàppaat si lamb bi ku mel ni sama nijaay Alioune Seye maa ngi koy sant bu baax a baax xam nga lu ma wax dama nekk xale mu bàyyi léppam di sonn si man bu baax xam nga lu ma wax ba nga koy ñaanal suñu borom daal xam nga lépp lu mu bëgg rek suñu borom defal ko quoi di sant sama yaay Soufey Diagne sama maam Maawlo sama nijaay Tali ama tonton Cheikh di leen sant bu baax a baax di sant ku mel di woo ku mel ni Cuba depuis États-Unis Pogo maa ngi koy wax bu baax si lamb ji sama gars yi ñoom Ansu xam nga di leen wax si wax mbay kenn sama $200 dina ñëw xam nga lu wax États-Unis maa ngi koy woo si lamb ji bu baax ku mel ni Ibnu Diop maa ngi koy woo xam nga c'est Omar Sow borom Bambey di ko wax lamb yi na sa lamb la ko waa ak madame Sow maa ngi di woo si lamb ji bu baax ñu jàpp si xam nga di woo staffu Ada Fass bi yëpp ñoom Abakara xam nga lu mu la wax waaw di woo ñoom Abakara ñoom Dou Faya ñoom ñëpp maa ngi di woo si lamb ñu jàpp si bu baax a baax xam nga di si woo Ada Jal Diop maa ngi koy woo bu baax mu jàppaat waaw di ko waat waaw ko sama doomu ndey la sama deret la ko waa maa ngi koy woo bu baax di ko félicité ku mel ni dun sunu rakk ko waa si ndam la mu jógee ko waa di ko wax booy da nga ko jël xam nga nekk xale boo xam ne macha allah Fass la dëkk na ko lamb bàyyi xel nag mu ngi ñëw de na ko gars yi bàyyi xel bu baax ba bëri bi la 12 maa ngi ci woon Dakar bi yëpp waaw jeudi incha allah jeudi maa ngi ci woon Dakar bi yëpp di woote tey tamit école maa ngi 17h maa ngi ci woon ñëpp incha allah ñu ñëw teewlu waaw entraînement yi waaw nee na nga ñëw seetaan non mun na ñëw mu seetaan mun na ñëw taxaw seetaan loolu dara Baba Ndiaye waaw ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko jàmm dafa ko ci tawféex waaw ba la jour yi moom tan am wér andi doole bu bari si biir géew bi
waaw ma jàpp ko defaral ko incha allah bi di woo ko mel ni sëñ Omar depuis Géejawaay xam nga Bamba depuis Yaraax Xaadim maa ngi bu baax a baax Xaadim waaw di ko woo si lamb ji parce que sëñ Fallou di leen woo si lamb ji jàppaat bu baax a baax a baax di wax seen doom moo aaye di sant sama mag sama nijaay sama jóorin Fallou maa ngi koy sant bu baax Aliou xam nga Ousmane Cissé sama yaay Molado Alpha sama doomu ndey maa ngi di woo si lamb ji bu baax a baax jàppaat ku mel ni Assane Diosé Zou sama rakk la boo xam ne maanaam day bàyyi léppam di sonn ci man barke sëñ Fallou di dox guddeeg bëccëg xam nga dama ko sax yërëm barke sëñ Fallou mais di ko ñaar yàlla dafa ko tawfeex fépp fu may seen suñu borom mottali yéene bi quoi di ko ñaar yàlla dafa ko jàmm bu baax a baax a baax aman mbégte contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info ñu daaloon ki nga xamante ne mooy Siteu bu anti moo war a jàmmarloo moom ak Baye Mandiaye le 15 décembre fee ci arène nationale mu nekk journée boo xamante ne journée espoir la combat yu neex la en tout cas daal Fass dama fay ñëw gars yi bëgg maa song mais garaawul ndax man mën naa sama bopp Ada Fass Liss Ndiago mois de juillet loolu la ñuy bañ a dégg fala force di ngeen ko dégg jaajëf ku ci nekk ci ndam nga jógee ña ngay tamante baanam tóor na Diop tóor na Mor a ngi tóor Mor a ngi tóor suuf waaw da koy tóor naanu attention kawo Diop 2 doomu yëmbal Diop 2 borom soomi Diop 2 le phénomène hey Mor Kankang doomi Bawol Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay Mor Kankang le grand technicien cey le 22 décembre ca arène nationale ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production